Zambon di dare i saluti del sindaco di Conegliano e dell'amministrazione comunale. Buonasera a tutti, benvenuta al console che quasi quasi merita la cittadinanza onoraria visto che le frequentazioni di Conegliano. Un saluto ai colleghi degli amministratori e un saluto a tutti quanti da parte della civica amministrazione di Conegliano. Come è stato più volte ricordato, questo territorio ha visto l'arrivo negli anni, alla fine degli anni 90, di un numero importante di cittadini senegalesi, gente che è arrivata, che ha cercato una collocazione lavorativa, che ha cercato di far crescere anche la propria famiglia, di congiungersi con la propria famiglia, gente che ha lavorato e ha contribuito alla crescita di queste comunità e di questi territori, persone che oggi, magari presenti da oltre 30 anni qui, hanno giustamente il richiamo del ritorno a casa, da lì alcuni progetti che sono stati fatti, hanno l'intelligenza e la maturità di dare ai propri figli prospettive e mi è piaciuto, proprio Resera citava poco fa le iniziative in Senegal, e mi è piaciuto perché 3 anni fa, quando ero ancora sindaco, abbiamo avuto la possibilità di fare un incontro, una conferenza stampa, e una mamma presente disse: noi siamo qui da 25 anni, i nostri figli sono cresciuti, abbiamo dato la possibilità al primo di essere a buon punto all'università, gli altri 2 seguono, sappiamo di avergli consentito di aprire le ali. Noi adesso torneremo a casa in virtù del richiamo del nostro territorio, come è avvenuto per gli italiani che sono andati all'estero per il passato e probabilmente capiterà anche per i ragazzi, i giovani che oggi stanno girando per il mondo, e mi ha fatto veramente anche commuovere questa riflessione matura in cui alla fine questa mamma diceva: noi torniamo a casa, i ragazzi hanno le ali, che volino dove ritengono giusto volare, possono rimanere qui, possono andare in giro per il mondo, possono tornare con noi in Senegal. Ecco, io posso testimoniare, perché dalla mia lunga esperienza ormai di amministratore, che con il gruppo senegalese non abbiamo mai avuto problemi. Massamba è stato il primo mediatore culturale di Conegliano, ma non solo di Conegliano. Attorno a lui si sono aggregati altri, il gruppo dei mediatori culturali è ovviamente multietnico. Penso che un bellissimo esempio l'abbiate dato anche oggi per quelli che hanno partecipato ad una iniziativa che appare semplice ma di grande valore di civiltà. Oggi a Conegliano c'è stata la pulizia della città da parte dei cittadini di buona volontà. In questo gruppo c'erano anche un numero cospicuo di giovani e meno giovani, vero Taldie, che hanno fatto questo percorso insieme e hanno insieme agli altri dato questo bellissimo segno di civiltà. Alle vostre autorità religiose e spirituali riconosco, e quindi sono lieto di dare accoglienza anche a questa importante autorità religiosa, riconosco che nel tempo vi abbiano accompagnato dandovi i consigli giusti in riferimento al comportamento e anche in riferimento alla presenza di quell'aspetto che tante volte non consideriamo, che è anche l'aspetto religioso. In questo senso non abbiamo mai avuto difficoltà, abbiamo cercato di trovare le soluzioni, ovviamente ci sono possibilità logistiche che a volte ci sono e a volte non ci sono, ma non abbiamo mai avuto particolari complessità. Io auguro una buona permanenza, mi auguro che questo incontro sia proficuo per tutti, che sia un arrivederci ad un prossimo,
anche perché abbiamo avuto più volte la possibilità di accogliere la vostra guida spirituale, autorevole guida spirituale, e non aggiungo altro, vi auguro veramente buona serata. Grazie Florian. ci gàttal li mu wax pour ñi nga xamante ni dégguñu kàllaama italien da doon sant toogaay bi nga xamante ni doomu sénégalais yi toogee nañ ko ci gox bi comportement yi nga xamante ni am nañ ko ak li nga xamante ni ñi ngi koy def ci biir gox bi pour que non seulement sénégalais yëpp mais képp kuy jóge ci bitim réew ñëw seen réew ñëw fii mën fi am toogaay bu rafet donc loolu li koy firndeel mooy tey ci suba rek dafa am benn initiative boo xamante ni dañ koy def at bu jot maanaam wër nettoyer dëkk bi bañ ko doon def tey ci suba jeetaal moo dirigé woon xale yi ko doon def ak am na sax ay mag groupe bi ci gënoon a bari maanaam bi ci gënoon a am maanaa sénégalais yi la woon ñu ànd ak waa réew mi wër dëkk bi ci suba ba midi di ko nettoyer ensemble loolu civisme la boo xamante ni gis nañ ko ci communauté sénégalais yi donc wane seen Pastef ak bëgg nekkin wu rafet ci biir réew mi ànd ko doomu réew mi di ko def donc loolu moo tax muy ni mi ngi sant suñu kilifa suñu imam Fansou Bodian si ñëw bi mu ñëw mais surtout ci gunge bi mu ñuy gunge tette bi mu ñuy tette tegtal yi mu ñuy tegtal ba nga xamante ni dinañu mën a am toogin wu rafet joxe exemple pas seulement suñu biir mais jox ko sax si yeneen communauté yi nga xamante duñu ay doomu sénégalais donc loolu nee na mi ngi koy rafetlu ci biir sénégalais yi di ko rafetlu aussi suñuy autorité aussi diine ak administration parce que loolu gis na ko ci biir sénégalais yi te lu rafet la il faut mu témoigner ko donc mi ngi koy dalal ak jàmm di ñaan yàlla ñëwam bi bañ a doon ñëw benn yoon waaye ay yooni yoon ci kanam encore ba ñun ñu mën ko jëriñoo ñoom seen bopp ñu mën ko jëriñoo parce que tete yi muy tete dinañ ko mën a xam. Ringraziamo anche, ho visto in sala Gabriele Padovan della Protezione Civile, dobbiamo veramente ringraziarlo e applaudirlo perché è grazie a lui è venuto da Belluno, come sapete questi ultimi giorni i tempi hanno fatto disastri, ha dovuto lasciare tutti i suoi impegni per venire a accompagnarci e avere la concessione di questa sala. Quindi grazie Gabriele, grazie mille, di cuore. Lascerei, prima di dare al console generale di introdurre il nostro imam, lascerei la parola all'assessore e agli assessori dell'amministrazione di Pieve, ringraziandoli ancora di nuovo. Veramente vi chiedo di applaudirli con i giovani, se potete alzarvi e vi presentiamo alla nostra console qui presente, perché mi hanno detto, quando ho detto che la console sarà fra di noi, hanno detto finalmente la conosceremo perché hanno tanta voglia di conoscerla. Quindi 2 domeniche fa hanno organizzato un'iniziativa dove hanno chiamato consolato, l'ambasciatore del Senegal, consolato del Bangladesh, del Marocco e un ministro della Macedonia che è venuto, ed era un evento veramente grande, quindi tante grazie a voi. Ecco, ci tekkil mooy ñoom ñii dañ leen woo tey ci bésu tey bi pour ñu ñëw partager ak ñun moment bi pour delloo leen njukkal ndax taxawaay bu ñu taxawaay ci gox bi maanaam defuñu distinction ci kii doomu bitim réew la wala kii doomu réew mi la dañu jàpp nit muy nit ñu teg ko ci diggu lépp di liggéey lépp lu ñuy def pour doomu réew mi ñi jóg bokkul ci réew mi bokk nañ ci. dimanche ñaari dimanche yi ñu weesu dañu invité ambassadeur u Sénégal invité consulat wu Maroc invité consulat wu Bangladesh invité ministre bu jóge Macédoine pour wane projet boo xamante ni dañ ko def doomu tout tànk yi di ci liggéey pour wane ni ñoom ci réew mi la ñu bokk. ñu ne nag ñun il faut ñu woo leen suñu kanamu kilifa delloo leen njukkal remercier leen ci taxawaay bi ngeen taxaw pour que doomu réew mu nekk mën a gis boppam ci réew mi ñu nekk. looloo waral ñu woo leen tey moo tax ñu leen ñëw leen ñu remercier ndax kuy def lu baax bu heure gërëm jotee da nga koy gërëm rawatina bu sa ay kilifa toogee suñu kilifa diine ngi toog suñu kilifa civil ngi toog ñu remercier leen ci loolu moo tax ñu woo leen tey ci bésu tey bi.
Assessore, a voi la parola per dire due cose sulle cose che fate insieme alla comunità. Grazie e buonasera. Un saluto all'imam e a tutte le autorità del Senegal e non solo del Senegal. Allora, Pieve di Soligo è una cittadina di 12.000 abitanti, la conoscete. Un quarto della popolazione è di origine straniera. Quindi il 25% dei cittadini hanno origine da altri paesi. Noi, con l'ultimo dato del 30 settembre, abbiamo un ulteriore aumento della popolazione di origine straniera e abbiamo un aumento anche di emigrazione di 18, cioè siamo arrivati a 18, un aumento dell'emigrazione dei nostri giovani nati a Pieve di Soligo, che hanno deciso di andare all'estero a studiare, a lavorare, a fare esperienze nuove. Capite che momento straordinario stiamo vivendo? Chi è quell'illuso che può pensare di fermare tutto questo? Impossibile fermare tutto questo, perché i giovani hanno voglia di imparare, di conoscere, di capire, di fare nuove esperienze. E quindi diventa impossibile fermare una situazione di questo tipo. Allora noi a Pieve, nel nostro piccolo, abbiamo pensato che è importante conoscere le diverse situazioni, perché se conosci, capisci, e se capisci hai modo di governare, perché queste situazioni vanno governate. E allora se governiamo queste situazioni non troviamo più nulla di negativo, ma solo aspetti estremamente positivi. E gli aspetti positivi li abbiamo visti, sintetizzati in una settimana nella quale i diversi ministeri della cultura di quattro nazioni hanno inviato a Pieve di Soligo dei gruppi musicali che hanno avuto modo di esprimersi con 1.400 ragazzi di tutte le scuole del territorio. Conoscere le altre culture, ecco la grande ricchezza che abbiamo oggi. Oggi stiamo vivendo una situazione di piattume, non è possibile, non è ricchezza questa, di paure, si diceva prima, no? Paura di cosa? Paura della cultura. È una follia. Come si può avere paura della cultura di altri popoli? La cultura di altri popoli è conoscenza, è ricchezza. Questo abbiamo fatto. E ogni giorno nel nostro territorio, grazie proprio ai ragazzi che rappresentano le diverse comunità e che oggi sono qui a rappresentare ognuno la propria comunità, stiamo lavorando ogni giorno e non stiamo facendo niente di particolare, di strano o chissà quale progetto, ma quello che ogni uomo ha il dovere di fare quando vive all'interno di una comunità. Questo stiamo facendo, la cosa più semplice del mondo, più ovvia del mondo. Ce lo siamo detti all'inizio, ogni uomo che è presente indipendentemente dal tempo che trascorre all'interno della comunità ha l'obbligo morale e civile di impegnarsi per migliorare se stesso e la comunità nella quale vive. Questo è l'impegno. E non c'è niente di grandioso. Come fai a vivere all'interno di una comunità e pensare di essere ospite? Non puoi essere ospite. Hai un obbligo. Ecco, e questa è la filosofia che ci sta guidando. L'impegno di tutti per migliorare le cose. E allora attraverso questo impegno abbiamo conosciuto in questi 4 anni un sacco di cose dei diversi paesi, cose che non conoscevamo.
conosciamo le problematiche della Casa Mas, in qualche maniera abbiamo dato anche noi un piccolo contributo per poter iniziare a fare qualcosa per risolvere questo problema. E quello che abbiamo fatto per il Senegal lo abbiamo fatto per gli altri paesi e abbiamo ricevuto in cambio sicuramente qualcosa anche noi. Ecco, è con questo spirito che andiamo avanti e che ci impegniamo, ed è questo che ci fa garantire per il futuro, ecco, un ulteriore e maggiore impegno da parte di tutti i ragazzi e spero di tutti quanti voi. Vi ringrazio e buona continuazione, grazie. Grazie assessore. Si gàttal li mu wax mooy maanaam Pieve di Soligo 12000 habitants la am dañu seetlu ni que ci at yi ñu nekk yi ñuy dugg nii maanaam doomu bitim réew yi fa nekk dañu yokk waaye constaté nañ aussi ni que seeni doom yi ngeen seen bopp ñoom ñi nga xamante ni fi lañ juddoo ñi ci bëri ñi ngi gën di dem ci yeneen réew donc pour ñoom naka la nit mën a toog di xalaatee rek naan dafay arrêter lu mel ni phénomène immigration maanaam képp ku nga xamante ni bëgg nga déplacé wu dem ci beneen bërëb ci àdduna bi dëkk fa wala def fa sa dund naka la ko nit mën a jéem a arrêté wala daal ni du fi amee ku gàtt xel rek a mën a am lu di def lu mel noonu fan yi ñu génn mooy bés bi ma leen doon expliquer sànq lu tolloog junneeg ñeenti téeméeri xale yoo xamante ni ci dëkk yi nga xamante ni ñoom ñoo leen représenté ci Pieve di Soligo ñoo fa daje indi seen culture di ko wan waa réew mi donc moom mooy dëkk bi nga xamante ni moo ëpp ay immigré ci zone bi ñu nekk fii donc loolu ñoom ñàngat miñ ci am mënuñu arrêté lu mel noonu wala di ko jéem sax di def maanaam ci seen gis-gis ñoom nee nañu doomu aadama amul kenn ku nga xamante ni da nga war a dëkk ci gox wala nekk ci gox te doo jéem a essayer améliorer sa bopp améliorer sa condition de vie ba mën a mel ne waa réew mi bokk ca réew mi kenn mënul dëkk ci nekk doon gan ca fa nga nekk fa nga dëkk ba ñu fi nekkee léegi ñaar fukki at kenn mënul ne ñun ay gan lañ ci réew mi mais waa réew mi lañ ci réew mi la ñu bokk ñoom seen gis-gis loolu la donc loolu lay expliquer ni ñoom la ñuy jàng ci ñun ANSI li mu wax li ëpp importance ci li mu wax mooy pour que ñun ñu mën a dund wu rafet ñoom ñu mën a def seen liggéey ni mu waree par rapport ak italiens yi par rapport ak ñun il faut ñu xam suñuy culture il faut ñu jàng ci ñun ba xam nan la ñu mën a gouverner ñun ñii nga xamante ni ñu ngi dund seeni gox donc loolu ñoom gëm nañ ko te ci tànk yooyu lañ nekk te ñu ngi ciy liggéey te ñu ngi ciy am ay résultats ba ci waa Casamance problème bi nga xamante ni moom la ñu am ci maanaam ndoxum xorom mi ndoxum géej miy dugg di yàq suuf si ñoom am nañ lu ñu ci tàmbali def pour jàppale waa Casamance pour régler problème boobu ñi ngi koy def aussi pour yeneen i dëkk te waa dëkk yooyu aussi ñi ngi leen di jàppale ci yeneen i fànn yoo xamante ni ñi ngi koy jëriñoo képp ku nga xamante ni yaa ngi gëstu nit pour améliorer condition mu lay jàngal nga koy jàngal boo ko xamee diggante bi dina gën a ratax yombate gi dina gën a ratax li ñuy def dina gën a ratax suñu biir donc loolu daal lay expliquer ñoom ci li tànk yooyu lañ nekk di liggéey moo taxoon ñun ñu ni kuy liggéey yu mel noonu jël askan wi jiital ko yoon la nga woo ko ci kanamu mbooloo mi encourager ko remercier ko pour que bu ëllëgee yeneen i gox yeneen i dëkk jàpp topp tànk yooyu ñun ñu gën a am yombate ci toogin gi ñu toogee fii quindi vraiment integrazione perché è qualcosa che tutte le amministrazioni devono imparare per governare non solo il fenomeno ma per avere una convivenza più civile, più pacifico fra i popoli che sono residenti dentro questo territorio. Mi dicono che l'amico del sindacato che rappresenta la CISL qui presente oggi vuole dire due parole. Moom ci syndicaliste yi la bokk maanaam ñoom ñoo ñuy taxawu ñoom ñooy ñuy dimbale ci jafe-jafe yi ñuy am ci bërëbu liggéeyukaay donc ñu jox ko moom bi moo leen représenté. Saluto a nome della segreteria della CISL di Belluno Treviso e di tutto il sindacato questa festa di Gran Gamu organizzata dalla organizzazione Diamoral e da FAS.
questo incontro assemblea di gente della Casamance, sotto la guida del loro saggio Imam Haji Fansou Bodian. Ho avuto modo di leggere ed ascoltare le parole ispirate di pace, fratellanza, dialogo interculturale e religioso che lei ha espresso. Devo dire che condivido tutto ciò di quanto lei afferma. Ho fiducia e speranza che con l'impegno di tutti noi, con l'impegno di ogni persona di buona volontà, si può e si riuscirà a superare ogni crisi regionale. Si può e si riuscirà a sconfiggere la violenza e l'istinto di sopraffazione che nascono dall'ignoranza, dalla non conoscenza. Si può e si riuscirà a educare tutti noi e particolarmente i nostri giovani a progettare un futuro positivo di pace e sviluppo sociale. È ciò che auguro con speranza a lei e alla gente di Casamance. Tutti voi che avete portato la vostra speranza di costruire un futuro migliore per ognuna delle vostre famiglie, come speranza di tutti noi, percorrendo la dura strada dell'emigrazione. Sappiate che il sindacato, tutto il sindacato, vi supporta e sostiene ed è a vostro fianco. Noi ci impegniamo per l'integrazione fra i popoli e la piena attuazione dei diritti sociali per ogni persona senza distinzione, contro ogni forma di razzismo. In questo periodo buio, la paura e l'insicurezza economica vengono ogni momento agitate di fronte a tanti deboli spettatori. Si sta creando in Italia e in Europa, anche a Treviso, un clima crescente di intolleranza. Noi tutti insieme, con la nostra capacità di stare insieme con giustizia e capacità di dialogo sociale e con tutta la nostra capacità di incontro e mediazione, sapremo superare la cattiva stagione e tornare a vedere il sole risplendere. Grazie. Grazie mille, grazie. ci gàttal moom li mu wax rek mooy maanaam mi ngi sant communauté waa Casamance bi nga xamante ni ñoo organiser lii tey pour que ñun ñëpp ensemble ñu mën a góorgóorlu parce que mën nañ ko xeex mën nañu am ndam ci ñun ñëpp doomu aadama yëpp mën a nekk ci jàmm mën a bañ a ragalante ci suñu biir maanaam tubaab yi ak ñun kenn du ragal sa morom mën a aussi fexe ba kenn ku nekk mën a nekk ci condition bi gën ci yow améliorer sa famille maanaam yokk ci sa njaboot yokk ci sa bopp yokk fi nga dëkk donc ci gàttal ñoom nee na moom ak syndicaliste yëpp seen xeex ci jàppale ñu ànd ensemble pour que ñu mën a am ëllëg boo xamante ni ñun ñëpp dinañ mën a jëriñoo ci li nga xamante ni kenn ku nekk sa morom ngeen bongo ko donc loolu daal ci gàttal moom loolu la ci ringraziamo molto. E adesso lascerei la parola alla console generale di Milano, che ringraziamo tra l'altro perché ogni volta che abbiamo un evento veramente importantissimo a Conegliano, per questo Floriano diceva prima che dobbiamo dargli la cittadinanza onoraria di Conegliano, è vero, perché è sempre presente e quindi la ringraziamo molto per questa disponibilità di venire soprattutto sul nostro territorio e di accompagnarci. Oggi abbiamo avuto l'occasione di poter presentarla all'amministrazione di Pieve di Soligo, che sicuramente prossimo anno la inviteranno per venire a vedere ciò che stanno facendo sul territorio, quindi a lei. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum mbokk yi
may nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant di leen nag ballu ak gannaaw ba ma leen balee ak ba noppi waaye nag di tàll suñu loxo di sukk suñu ay oom di tàll suñu loxo di ziyaar di feddale suñu kóllëre ci imam Fansou Bodian bi nga xamante ni moo fi teew te ñu am yaakaar ne buñ jëlee nuyoo bi teg ko ci loxoom dina wasaaroo ci askan bi yépp. Intanto vi dai il benvenuto, ringrazio tutti di essere presenti, ma si inginocchia davanti al nostro imam caporeligioso Fansou Bodian per ringraziarlo, salutarlo e dargli il benvenuto sul nostro territorio. Di jéggalu ci toog bi ma toog ndax xëy na tubaab bi ñoom duñ ko comprendre wante ñun suñu aada daf ñuy tere bu kilifa taxawee soxna di taxaw ci wetam. Chiede scusa il fatto di sedersi nello stesso tavolo con il nostro imam, forse per qualcuno, per gli occidentali, per loro è normale, è naturale che una donna si siede allo stesso tavolo dell'imam, ma la nostra cultura e tradizione non ce lo permette. Quando abbiamo un capo religioso, una donna non può sedersi a fianco o sul tavolo assieme a lui. su loolu yëpp weesoo nag ma koy dalal di ko xamal ne imam yegsi nga ci sa njaboot moom ak délégation bi mu àndal ñëpp di xam ne rek ñu ngi koy dalal ak jàmm di ko masawu coono waaye nag di remercier encore une fois association des femmes de la Casamance ñi ma boole ci bii bànneex ak bii mbégte. Ci scusiamo per le sue fatiche e tanta strada che ha dovuto fare per essere presenti qui tra la sua famiglia. Lo ringraziamo veramente di venire qui a trovarci per condividere questi momenti con noi, ma un particolare saluto e ringraziamento all'Associazione delle Donne della Casamance che l'hanno invitato e che hanno voluto a tutti i costi la sua presenza qui oggi. waaye nag mënuma remercier te duma ci boole Zamboni bi nga xamante ni Sindako bi fi nekkoon la ñu yàgg di daje ci ay jotaay may am mbégte encore une fois di ko fi fekk si ak waa PV di Solio yoo nga xamante ni ñëwoon nañ fi ak ministre Aly Ngouille Ndiaye di remercier encore seen présence ak seen disponibilité ak waa CIGL yi ma fi fekk. Non può non ringraziare Floriano Zambon che era sindaco del territorio con chi ha condiviso tantissimi momenti qui sul territorio, ma non può neanche dimenticare l'amministrazione di Pieve di Soligo che oggi è venuto. C'era un ministro Ngugliai che era venuto nel suo territorio, nel territorio di Pieve di Soligo. Ringrazio questa amministrazione per la sua disponibilità, nello stesso tempo ringrazio tutto il sindacato di essere presenti qui con noi. Gannaaw nag bi ñu dégloo seen discours yépp dañuy am tawféex ak mbégte ak vraiment xel mu dal ndaxte bu fekkee ne ñoom dem nañ ba ñoom seen biir ñoom ñoo ràññee seppi la communauté sénégalaise kon ñun mënuñu lu dul réitérer suñu ay encouragement envers notre communauté. Dopo veramente aver sentito tutti quei discorsi che voi avete fatto, quindi le amministrazioni, il sindacato Gianni Rasera, che avete fatto sulla comunità senegalese, non può che essere fiero di questa comunità perché ha sentito solo del bene e quindi incoraggia e stimola ancora di più di fare di più per la comunità senegalese qui sul territorio. wante itam comme ni ko assesseur bi waxee dañoo toll ci monde de géopolitique ak la globalisation ba nga xamante ne réew bu bëgg a wax ne bii sama réew la di nga am problème parce que le monde c'est un monde pour tout le monde. Sì, siccome in questo momento viviamo un fenomeno epocale, un momento epocale dove si parla di globalizzazione e movimento di tutti i popoli del pianeta, quindi non possiamo che pensare che chi vuole fermare un fenomeno del genere diventa un problema. Quindi dire che questo territorio mi appartiene o io sono del territorio e non vuole nessuno è un po' utopico. Certes, mais il faudrait aussi que nous déterminions les façons de faire et les règles à suivre. su loolu yëpp nag weesoo may am encore une fois ndaxte dañoo jeexal 18 safar dëgmal gàmmu commencé burdu barki démb
kon su imam ne salaamaaleykum ci waxtu boobu noonu xel yi war naa war mën a dal ci problème yu bare. Dice certamente in questo momento, in questa fase epocale, bisogna rispettare le regole e determinare formule di potersi muovere e dove vivere e come vivere nel territorio in cui ci troviamo, senza infrangere nessuna regola. In questo momento in cui è un momento molto importante per la comunità musulmana, perché abbiamo finito un mese che si chiama Safar e adesso stiamo iniziando proprio il momento della nascita del profeta, avere un imam tra di noi, questo ci rassicura molto su molti aspetti. di nga xamal nag imam fekk nga fi problème yu bare waaye am nañ yaakaar ne buñ la ko sësee daañ ñu si mën a jàppale ndax njaboot gaa ngi dund ay période bu xaw a metti tuuti ci réew mi xale yaa ngi màgg naam wante itam borom kër yi ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe wante ci loolu ñu remercier encore une fois daara yi nga xamante ni oustaz yaa ngi fi nekk di ñu jàppale ba xale yi du ñu réer ba kenn ku si nekk mën a delluwaat ci sa culture xam yow yaay kan mën a xam na ngay doxalee. Dice certamente i problemi sono tanti e l'imam è arrivato in un momento in cui la sua comunità è confrontato a tantissime difficoltà perché i ragazzi, i bambini stanno crescendo, ci sono altri tipi di difficoltà che riguardano i genitori che non hanno il lavoro, però siamo sicuri che quando noi ci mettiamo insieme a lei, parla dell'imam, a discutere sulle problematiche e chiedere il suo aiuto con l'aiuto della gente, sicuramente riusciremo a rilevare queste difficoltà e affrontarle nella maniera più corretta, più giusta. léegi itam may waxtaan ak sama mbokk jigéen ñi ndax sama mbokk yaa ma fi indi ndaxte ku am lu baax boole la ci kookoo la bëgg kon ñi ngi am seen bés bi boole ma ci muy gàmmu ñu nekk ci période burdu kon ñii xam naa lu baax rek nañ ma bëggal di leen mbir di leen xamal ne seen sœur la seen mag la seen rakk la ñun ñëpp ñoo fi nekk ndax Sénégal ñun ñëpp benn bopp nañu te di leen ñaan itam bu ñu amatee war a wax bu leen utati intermédiaire ndax l'institution est là pour tout le monde te Sénégal ñun ñëpp benn bopp la kenn mënu koo xar. E rivolge la parola alle sue sorelle perché dice che chi fa del bene e vuole che tu partecipi a quel bene vuol dire che ti ama, ti vuole bene anche a te e quindi coinvolgerla a partecipare a una manifestazione del genere vuol dire dimostrano di volergli del bene, però li richiama a non cercare più intermediario fra loro e le istituzioni sono aperte per tutti, quindi quando hanno qualcosa da dire a lei che si rivolgono direttamente senza intermediario. di leen encourager di leen remercier waaye nag di naan imam dafa am loo xamante ne dañ coo bëgg dëgmal war caa jëm di ñaan nga ñaanal ñu jàmm am Sénégal te sax Sénégal ndax après tout Sénégal mooy gagné di ñaan nit ñi aussi ñu ànd ak dal ndaxte xam ne lépp lu fi waaye di xëccu suñu borom bi moom pare na ba pare waaye nag ñun dañuy ñaan Sénégal jëm ca kanam te yàlla teg ki nga xamante ni moo gën ci Sénégal ki nga xamante ni ñu am nañ yaakaar ci moom te muy defar réew mi te am nañ yaakaar ne kii fi nekk ci tànk yooyu la taxaw. Chiede all'imam un aiuto, una preghiera per la comunità senegalese e per il Senegal, perché in questo momento fra poco dobbiamo andare verso le elezioni, quindi chiede all'imam di fare delle preghiere affinché noi abbiamo la pace, che tutto si svolge nella tranquillità, nella pace, perché chi è in questo momento al governo è quello che vuole la pace, il benessere e lo sviluppo del Senegal. Quindi la preghiera è rivolta a tutti, dobbiamo essere tranquilli, calmi e andare verso questa elezione con tanta dignità, tanta tranquillità per il bene del Senegal. di yemale kàddu yi ndax xam naa ne du samay kàddu ngeen bëgg a dégg wante sëñ bi ngeen bëgg a déglu bu guddee maa ngi ciy bàllu bu baax a baax bu dëngee itam ngeen xamante ni sama matadi la waaye bu doon sama sago kàddu bi ak kàllaame dina gën a rafetee ni mu nekkee jazakallahu xayran jërë ngeen jëf. Ecco, mi fermo proprio qui perché so che avete tanta voglia di sentire l'imam, no? Le mie parole, e quindi mi fermo qui ringraziandovi tanto e sapendo che sicuramente andremo a condividere altri momenti più importanti di oggi. Quindi
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده الذي لا معبود حق سواه القائل في محكم كتابه الكريم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله waxal ma nag tabaarakallah mboolem jullit yi nekk fii góor yi jigéen yi xale yi ndaw teq suñu njaati yépp daal maa ngi leen di nuyu bu baax. Vi saluto tutti e vi dà il benvenuto questa sera, soprattutto i nostri ospiti che sono qui presenti oggi in questa sala. xam naa ne nag suma yoonu bi daal mooy walla ñetteel yoonu bi walla ñaareel yoonu bi nag bu ñu defee fii gàmmu kon nag gis naa leen ñi nga xam ne daal suñu jeet yi di taxaw ñëw nañu nag pour teewe si nag kon nañu ngi kontaan te ñu ngi leen di nuyu bu baax nag ñu ngi leen di feddale coloré nag ba tabaarakallah masha Allah. Vi ringrazio molto voi, i nostri ospiti oggi, anche siete voi che ci avete ospitato sul vostro territorio. È la seconda, terza volta che arriva sul territorio e ogni volta capita proprio in questi momenti del Gamu, della celebrazione della nascita del profeta, e ogni volta vede la vostra presenza fra di noi, quindi davvero vi ringrazio di cuore. mtere kanka mal yàlla def na nag bismillah si lu njëkk yi li nga xam ne daal moo jëkk mooy nag waa fii ñoo jëkkoon a dem foofu nag tabaarakallah di fekke ñu suñu gàmm bi bu ñu defoon bi yoon. Dice che la prima volta, prima che lui venisse qua, siete stati voi ad andare a partecipare a questa manifestazione nel suo territorio, proprio nel suo regno di Bignona. È una delegazione dell'amministrazione comunale che è andata a trovarlo per partecipare a questo evento. kon nag ñun de xam nañu ne nag alhamdulillah waa fii xam nañu ne ñunu benn lañu ndax nag seetul ki diine dañu seet nag ki doomu aadam ki suñu maama aadama bi nga xam ne daal ñoom ñoo bokk yépp daal amul nag ku weex ak ku ñuul nag ñoo bokk. Ecco, quindi hanno avuto l'occasione di verificare e vedere che siamo tutti uguali. Quindi noi mettiamo l'uomo al centro di tutto, quindi veniamo tutti da Adamo ed Evo, quindi siamo tutti uguali. Questo è molto importante e nella nostra comunità non c'è distinzione di razza e di colore. te maa ngi leen di nuyu ci délégation yi nga xam ne daal ñu bàyyi ko France ak te nag ñu bàyyi ko Belgique ak ñu bàyyi ko nag Espagne ñu bàyyi ko Sénégal maa ngi leen di nuyu yéen yëpp dafa jël seen tour nag fatabaar di wax leen nag alhamdulilah jërëngeen jëf ñu ñëwoon fii de ñu ngi leen di na teerte boo xam ne la bu gën a kawe. Dice che ringrazio proprio tutte le delegazioni che sono venute dal Belgio, dalla Francia, dalla Spagna, dal Senegal. Li ringrazio, ma gli dà anche un benvenuto che gli viene direttamente dal cuore. di nuyu daayira yi nga xam ne la ñu nekk fii daayira yi Tijaani yi Muridi yi Qadrini yi Laayeen Ñaseen ñu ngi leen di jël seen tur di leen nuyu bu baax nag incha allah. Ringrazio tutte le associazioni, ma tutte le associazioni di tipo religiose, le confraternite che sono presenti qui nella sala. Ci sono i Murid, i Tijani, i Khadria, i Ñaseen,
tutti che sono presenti nella sala li ringrazia e gli dà il benvenuto. diine l'islam xamuñu taqaloor ñii nii la wala ñii ni ñu ñëpp benn lañ moom bañ a ñëwee fii nag daanaka nag sëriñ yi yëpp nag fa tabarakallah seen tur yi nag lay tooge nii. Dice che l'Islam non fa distinzione, questo è di questa confraternita o questo dell'altra. L'Islam mette tutti assieme, però da quando arriviamo sul territorio ognuno si distingue dal capo religioso che segue in Senegal. maa ngi leen di nuyu tan nag fa tabarakallah li nga xam ne daal fa tabarakallah moom daayira yi nekk fii ñi nga xam ne daal moo tax nag ma jógee nag depuis Casamance di ñëw fii di leen di nuyu bu baax a baax di leen wax ne nag jërëjëf kontaan na nag alhamdulilah bi mag ñee nag ba gis leen nii daanaka nag alhamdulillahi rabbil alamin li ma waroon a am na ko. Ecco, dice che ringrazia molto l'associazione che ha organizzato questo evento, che ha fatto sì che lui sia presente qui oggi, perché quando è arrivato ha visto ciò che si aspettava e questo gli ha riempito il cuore. di nuyu ki nga xam ne daal moo toogoon fii nag ki suñu gouvernement bi maa ngi koy nuyu bu baax nag de jottale ko nag mu delloowaat nag joxe suñu nuyoo nag ki sa kilifa ñi nga xam ne la ñu nekkoon ci gannaawam nag. Dice che ringrazia la presenza dell'onorevole, dell'eccellenza il console generale di Milano qui presente, lo ringrazia e lo saluto e gli trasmette anche i suoi saluti per i suoi superiori che l'hanno mandato qui oggi. kontaan nañ nag suñu jotaay bi ndax nag alhamdulilah waxtaan bi nag mu ngi ci suñu gannaaw ndax danañu delluwaat nag alhamdulilah waaye nag ñu soññ suñu xale yi ñu bàyyi ko ci Sénégal ñu xam ne daal diine l'islam dafa woote ci jàmm. Dice è un richiamo che fa alla comunità, ma soprattutto ai giovani, per dirgli che l'Islam insegna la pace. boo demee nag ci Tuuba doo gis ne nag dafa tabarakallah ndax sëriñ bi nag ba mu tàmbale ba tey nag digale nit ñi lu baax rek. Dice che sì, andiamo a Tuba, che è una città santa, che il capo religioso di questo territorio ha sempre insegnato e indicato di far del bene e comportarsi correttamente. boo ñëwee tan Tiwaawoon sëriñ bi nag di digale nit ñi nag lu baax la Njaasaan noonu la Laayeen tan noonu la Ñaseen noonu la. A Tivaouane e altre città sante tutti i capi religiosi insegnano ed indicano ad avere comportamenti corretti e che combattono con l'Islam. na nit su fekkee tax da nga bàyyi ko nag ñëw ci réew da ngay seet nag réew bi lu ñu bëgg ak seen loi bi daal moo ànd nga ànd ak ñoom. E l'Islam ci obbliga e ci insegna a seguire e rispettare il paese che ci ospita, le sue regole e i suoi insegnamenti. Questo è l'insegnamento dell'Islam. man gis naa na déggoo naa na nag benn sëriñ bu mag la nag fa tabarakallah dafa wax ne nag ci arab ta'addab in nazalta ala unaasin wa kun fihim bi manzilati al aqalli wa in rafa'uka kana al fadl minhum wa in xafaduka faqul hada mahalli boo duggee ci réew na nga yaru na nga xam ne daal réew ñi nag lu ñu bëgg nga ànd ak ñoom nga seet nag yow tam li nga bàyyi ko nag ci gannaaw li nga xam ne daal moom lañu la yare nag ci gannaaw bul ko bàyyi na nga continuer ci loolu waaye réew mi tam nag lu ñu bëgg nga ànd fexe ba ànd ak ñoom nag soo defee noonu nag doo am problème. Ecco, dice che c'era un saggio dell'Islam che insegnava, che diceva che quando tu, migrante che lascia il suo paese e va in un altro paese, devi rispettare le sue regole e ciò che queste istituzioni ti impongono a fare. E poi non dimenticare mai l'educazione e gli insegnamenti di chi ti ha
fatto crescere nel tuo paese di origine. Se fai questo e segui questi insegnamenti, mai non puoi uscire fuori strada, mai non puoi avere comportamenti sbagliati. yow boo ñëwee nag li nga bàyyoon nag ci kër gi yar l'islam bi nga xam ne daal moom lañ la yare nag ci réew sa réew boo ñëwee fii jëlaati yeneen yoo xam ne daal jikko yoo xam ne daal fa tabaarakalla doo xanda ak waa fii boo dellee doo xanda ak waa Sénégal tam. Dice che quando però lasci il tuo paese, lasci gli insegnamenti e l'educazione che ti hanno inculcato nella tua famiglia di origine, nel tuo paese di origine, arrivi in un paese, non rispetti le regole e non vai assieme agli insegnamenti di quel paese, sicuramente andrai alla deriva. L'islam dafa aaye sàcc dafa aaye rey nit dafa aaye def leneen loo xam ne daal jaadul ci yoon. L'Islam vieta rubare, vieta uccidere una persona, vieta fare qualsiasi tipo di cosa che può nuocere alla persona. L'islam dafa aaye nag ngay la tox yamba wala nag ndekk ni jëfandikoo ci drogue loolu l'islam bëggulu ko nag. L'Islam vieta tutti i generi, tutti i tipi di stupefacenti, droghe e quant'altro. Quindi non c'è nulla che l'Islam accetta di fare di questi tipi di cose. yow boo demee nag ki suñu kër sëriñ yi yépp nag doo gis loolu yow boo ñëwee fii nag nga amaat beneen jikko boo xam ne daal fexe ngay nekk nag tabaarakallah nekk di jëfandikoo loo xam ne daal lu bon wala nekk di sàcc wala nekk ni rey nit loolu l'islam de santaanewul ko de loolu daal la amul ñu def loolu ñooy def seen bopp nag. Ecco, dice, e questo sta parlando proprio alla comunità, chi lascia il suo paese, viene qua, non ti hanno insegnato né la violenza, né uccidere le persone, né rubare, e tu hai questo tipo di comportamento nel paese che ti ospita, sappi che non è l'insegnamento dell'Islam, non è ciò che l'Islam ti ha chiesto di fare, nemmeno quello che la tua famiglia ti ha inculcato e ti ha educato. même kanam li nga xam ne daal la arab yi nga xam ne daal alquran foofu la wàcce te yonent bi foofu la bàyyi ko ñoom bu ñuy defee nag lu bon nag tabarakallah nekkul ci l'islam. Dice che neanche nemmeno gli arabi, dove l'Islam e il Corano è sceso, anche il profeta deriva da questa comunità, neanche lì è accettato nessun tipo di violenza, nessun tipo di aggressività, nessun tipo di usanza di droghe o stupefacenti. yonent dafa wax ne daal wala yazni zani hiina yazni wa huwa mu'minun wala yashrabu alxamra hiina yashrabuha wa huwa mu'minun fa ida faala dalika xala ribqat alislam kenn ku nekk ci ñun doo wax ne na la gëm na yoon nekk na jullit xaqan ngay nekk nag wala di sàcc wala di rey nit wala nag di jaaloo wala nag di naan sangara kooku nag du l'islam. È un richiamo sempre alla comunità. Dice che il profeta insegnava e diceva che chiunque di noi, intende i musulmani, che dice che è un musulmano che beve, che si ubriaca, che si droga, che ruba, che uccide le persone, sappi che non sei un musulmano. dafa dem nag ba tuur l'islam dafa xaw a yàqoo nag ki suñu biir te nag kilifa yi santaane wuñu ko. Dice che purtroppo oggi abbiamo la rovina del nome dell'Islam ed non è l'insegnamento dei nostri capi religiosi che conoscono bene il libro sacro e che ci hanno insegnato il buon comportamento. L'Islam dafa bañ nag koo xam ne daal ku jël fetel pour fetel nit wala ku jël bomb di dugal ko nag ci fi nga xam ne daal mbooloo mu fi toog ngay def foofu nag pour mu mun a kalaate rey nit ñi
kooku nag ku def loolu nag yow doo jullit nag santaanewul loolu. Dice che tutti questi atti di terrorismo, di violenza che vedete per televisione tutti i giorni non c'entra niente, non ha niente a che vedere con l'Islam, perché l'Islam dice che chi commette questi atti non è un musulmano. bu ñu toppoon nag l'islam lu mu santaane wallahi suñu doom yi duñu dugg ci kaso. Dice che se noi seguiamo e ci comportiamo dall'insegnamento dell'Islam, sicuramente non troveremo mai in carcere uno dei nostri figli, sicuramente. waaye léegi nag boo seete ki kaso bi da ngay seetu foofu nag suñu doom jullit yi nag ñoo feesal kaso yi nag boo seete loolu nag gàcci la boo xam ne daal ñun dañu foogoone na suñu sëriñ yi la ñu gàccal waaye suñu bopp nag la ñu dugal nag ci safara. Dice che purtroppo se andiamo nei carceri, per esempio italiani, troveremo pieno di musulmani, pieno di ragazzi nostri, ed non è quello che ci hanno insegnato i nostri caporeligioni, e questo è una vergogna per tutti quanti noi, perché non ha niente a che vedere con l'Islam. dangay seet nag doomu jullit ki nga xam ne daal fa tabaarakalla yow doomu jullit la nga bàyyi ko nag fa tabaarakalla ki Sénégal boo ñëwee fii nga soppiyaat sa bopp nag nekk naan sangara bu gën a mag nekk njaalo bu gën a mag nekk sàcckat bu gën a mag. Dice che purtroppo lasciamo i nostri paesi, veniamo qua, diventiamo dei delinquenti, rubiamo, uccidiamo le persone e finiamo in carcere, e questo è veramente una vergogna per l'Islam e per le nostre comunità. te yàlla nag moom aay na lépp nag pour rey nit nag dafa nekk nag ci loo xam ne daal fa tabaarakallah boo fekkee chariyan bi dafa ko jàpp nag lu ñu ko war a rey nag waaye nag taxaw koo xam ne daal mu ngi julli rek nga seet nag fetal ko yow nga ni jullit nag laa ilaha illa allahu muhammad wallahi da ngay fen. Dice che purtroppo chi uccide, chi si arma e va a uccidere, uccide anche i suoi stessi fratelli musulmani, e dice che un musulmano sono solo bugie, non appartiene alla comunità musulmana. wallahi boo fekkee nag ba ñu seete nag suñu bopp seetaat suñu xale yi danañu xam ne nag fa tabaarakallah ñun de fa tabaarakallah boo waxatul duñu mën a rocc de rocc daal duñu mën a rocc duñu pour mucc duñu ko mun de attention boo xam ne daal bëgg na mag ndax na suñu xoole yi nag ñu ngi def te ñoo ko jur te ñu ngi def di ñëw di fanaan suñu kër loolu nag naka fa tabaarakallah kenn nag ne na nga seet bu baax nag suñu xal nañu yar leen tabaarakal li nga xam ne daal yar bi nga xam ne moom la ñu fekk nag ki suñu bàyyi ki suñu ganam. Dice, sempre sta rivolgendo parole alla comunità, dice che noi avremo pochissime possibilità di scampare a queste brutte cose, perché oggi come oggi sono i nostri figli che comandano a casa, arrivano quando vogliono, si comportano quando vogliono, e noi li lasciamo fare finché succedono queste marachelle che sentiamo tutti i giorni. Dobbiamo ritornare alla sorsa, dobbiamo ritornare all'educazione e all'insegnamento che i nostri antenati ci hanno inculcato, quindi dobbiamo evitare che oggi come oggi far sì che questi giovani possano imparare dai nostri anziani, dalle nostre saggezze, per poter salvarsi da questo fenomeno brutto che viviamo tutti i giorni. te li nga xam ne la képp koo xam ne daal ku ne ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah loolu bon yooyu yëpp doo ko def nag soo ko defee rek nga xam ne da gëmloo da ngay wax salamen waaye nag de nekkul ke ki sa xol. Dice che non c'è nessun musulmano che dice ashhadu an la ilaha illallah, che sa cosa vuol dire e sa quali sono gli insegnamenti, e poi dopo va a commettere queste cose. Non è un musulmano. Un vero musulmano non può avere questi comportamenti, non può fare e commettere questi atti brutti, violenti, aggressivi sull'umanità. Non esiste. ne leen nag maa ngi leen di nuyu bu baax te dama bëgg nag yemal suma wax bi ndax nag wax bi mu ngi ñëw
dañu bëgg a delluwaat nag fa tabaarakalla ci guddi bi te kontaan na seen ñëw teewaay bi daal kontaan na te nag dinañu taxaw kem te nag di waade nit ñi nag ndax nag lu bon nag ñoo mën a génne ci. Vi ringrazio molto, non si ferma qui perché dopo avremo tutta la notte per richiamare la comunità e richiamare soprattutto l'attenzione della gente, della comunità sugli insegnamenti dell'Islam, su ciò che dice il Corano e il profeta. Quindi ringrazio veramente i nostri ospiti di essere presenti qui e farli stare più tranquilli, perché il loro lavoro, il suo lavoro verso la comunità per ricevere e tingere le cose positive dell'Islam sicuramente lo farà, non da oggi ma da sempre, lo continuerà a fare. maa ngi leen di nuyu yëpp di leen ñaanal incha allah yan yàlla fekke ñu at yu bari ñu fekkante ci jàmm nag. Fa delle preghiere e farà delle preghiere per voi, che siate in buona salute e che per anni e anni possiamo incontrarci e condividere questi momenti come oggi. te daanaka maa ngi ñaan nag consul bi lu mu wax nag maa ngi koy ñaan maa ngi ñaan lu ñu jublu Sénégal lu ñu jublu ci li nga xam ne daal fa tabaarakalla ñëpp ñu ñaan képp koo xam ne daal la ko yàlla séddale ko nag kii moo war a toog nii ñëpp ñu d'accord ki ñu xam ne daal yàlla moo ko séddal ñu bàyyi nag ay coow yu bare ñu bàyyi ay noonoo yu bare wala ŋañoo yu bare yan yàlla dimbale ngu jàmm nag bi jaay seel waro. Allora, per la richiesta del console, il fatto di avere un Senegal che andrà verso le elezioni in pace e ne uscirà in pace, sicuramente lui richiamerà la comunità a osservare questi insegnamenti purché la popolazione senegalese trae beneficio alle elezioni e accetta il verdetto di queste elezioni. Chi vincerà, tutti quanti assieme lo sosteneremo per lo sviluppo del Senegal. te daal maa ngi dénkaane nag yëpp waa Sénégal yu nekk fii amul taalibe na wala bokk na ci daayira bi wala bokku yëpp daal ñu nekk fii daal maa ngi leen di dénkaane nag ñoom ñu xool leen nag tabaarakalla bët yërmande yan yàlla fekke ñu jàmm nag te aaruñu lépp daal te jubaluñu ci siraatal mustaqim wa fi aaxiri da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ecco, ringrazia e chiude con queste parole, quindi vi confida tutta la comunità straniera che è qui presente, non solo senegalese, a voi che ci ospite, cioè che siano senegalesi, cristiani, musulmani o no, ve li confida a seguirli, a assisterli e a aiutarli verso un miglioramento delle loro condizioni di vita. Quindi vi ringrazio di cuore. Adesso fa la preghiera, accettiamo la sua preghiera all'ultimo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا تقبل منا دعاء إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا رب ما زال لطفنا منك يشملنا وقد تجدد بنا ما أنت تعرفه فاصرفه عنا كما ودتنا كرما فما سواك لهؤلاء العباد يرحمهم ويقضي حوائجهم ما أسرر منه وما أعلن بإذن الله وبقدرة الله وبإرادة الله وبكن فيكون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. ربي يا أحمد على محمد حلي خير صلوات سمد ربي يا أحمد على محمد حليه خير صلوات سمد بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالى